Focus. Focus dox nañ ba guddi. Je suis focus, zéro inondation. Je suis focus, zéro inondation. Je suis focus zéro inondation. Je suis focus à zéro inondation. Je suis focus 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 zéro inondation. Je suis focus, zéro inondation. ayca salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum patriote yi ndaw ku ndaa bi la doomu Saloum bi ndaw bu Seydina Ousmane Sonko mu sell bi la l'enfant terrible de Ndiaye Kounda mbokki patriote yi tey dañuy waxtaanee demu son excellence wala bokk demul le premier ministre Ousmane Sonko fële ci diwaanu Tivaouane ak dem seeti gi nga xam ne ni seeti na ko le khalife général des Mourides ak le khalife général des Tidiane sëñ Mbaye Sy Mansour ak sëñ Mountakha Mbacké leen ñaanal gudd fan ak wér ak bépp xalif généraux mu mel ni dem gi dafa am ñoo xam ne ni bëgguñ ko woon mu mel ni dem gi dafa am ñoo xam ne ni def leen tiital ana lan moo tax mu tiital leen ana lan moo tax ñu ne ñiy jabuli ca dem gi Ousmane Sonko koo xam-xam ne nitu diine la Ousmane Sonko koo gis koo xam-xam ne diine da koo ñor diine da ko ñor ba mu yor daara biir këram di leen fayal xale yi di fa jàng diine da ko ñor ba muy foy téere alxuraan di ko jàngantu di ci jàng guddi ak bëccëg saa yu wéetee ndax boo gisee leer Ousmane da nga xam ne kii am na lu ko yàlla may ci alxuraan Sénégal yi bari teg nañ ci bët ndax aay bu ko neex dindi teg aay bu ko neex dagg aay bu ko neex wax te mbindeef mënu koo retiré kooku taxaw wax publiquement ne moom royukaayam ci kaw suuf Seydina Muhammad la sangu-sang yi kon kooku diine ko ñor mais nag dafa amoon ñu fi nekkoon doon koo diaboliser ak sunu sëriñ cu baax ci fi nekk loolu leen gëmal ne ñii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko gëmuñu diine gëmuñu sëriñ si te bis bu leen fi yàlla fale dinañ daaneel li fi sëriñ ci defoon maanaam li fi mag ñu baax ñi bàyyi ku ci mel ni maam Borom Touba radiyallahu taala anhu ak Seydi Hadji Malick maam Baye Niass maam Limaamu Laay ak ñoom seen li nga xamante ni liggéeyal nañ ko yàlla ba yàlla fay leen ko ma ne ndax loolu ab mindeef wala ab politicien mën na koo daaneel mais nag loolu yëpp luñ ci doon bëgg mooy ñii bu ñu arrivé au pouvoir ñii bu leen kenn fal nanu yàq xelu askan wi ba kenn du leen wóoru mais peine perdue la yaakaar naa de lu ëpp ci Sénégal yi gëmuñu ko ba ñun patriote yi gëmuñu ko kon demu Ousmane Sonko lu jaadu la fële ci diwaan Touba Mbacké ak Tivaouane lu jaadu la ndax moom mooy nekk jëwrinu li nga xam ne ni moom mooy gouvernement bi moom moo jiite li nga xam ne mooy gouvernement bi nekk le premier ministre ginnaaw bi nga xam ne ni son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na Touba seeti ji mag ñu baax ñooñu tey le président Ousmane Sonko ñi naan ko le premier ministre ndax bu ma ne le président moom mooy le président parti Pastef les patriotes waaye moom mooy le premier ministre nekk chef jëwriñ bi mu fa demee nag kenn ku ne gis na Ousmane yaru bu muy wane saa su ne ci kanam kilifa yi ndax 2021 ba Sëñ Mountakha joxe ndigal daf ne waxu Sëñ Mountakha kenn du ko weddi kenn du ci teg baat jëfe la mu jëfe ay waxam lépp lu ko Sëriñ Mountakha moo sa sant rek wala lépp lu ko xalif généraux moo sa sant rek Ousmane tegee na ci ba jeex tàkk di nga ne mooy le premier ministre yaakaar na worma ak cër ji mu jox xalifa généraux yi waxuma la amul ñu ko jox mais bariwul ci politiciens yi nag ñi ci bari dañu ñëw di leen mbuboo ñi ci bari dañu ñëw di wax maa ngi déglu benn série mu ne man de li ma jaaxal ci yéen mooy képp ku fi ñëw rek ñëwee nga fi Ousmane nii Ousmane ne mais Ousmane de mosul ñëw tudd fi kenn ay soxlaam la fi wax ñaan lu dem yoonam mais keneen ku fi ñëw rek tudd na Ousmane kon faute bi ci ñan la nekk ci ñoom ñu koy tudd mais sëriñ ci ñoom
tel nañu comprendre ne ñii c'est des manipulateurs ñii c'est des diabolisateurs dañ ko bëggoon a diaboliser ak Ousmane Sonko mais tel nañ koy comprendre Ousmane nag bi mu demee sukk ci kanam xalif généraux yi danoo am mbégte ci moom ndax yaru gi ak joxe worma gi joxe cër gi nga xamante ni joxe na ko waaye ñenn ci ñi nga xamante ni ay manipulateur lañ lan ngay dégg ñuy wax Ousmane ci tànki Jomaay la nekk ban tànki Jomaay Ousmane moo fal Jomaay ginnaaw yàlla ndax ñun patriote yi bu ñuy fal tey bu ñuy ànd ak Jomaay tey c'est grâce à Ousmane Sonko ndax moom moo ñu wan lu tax ñu ànd ak moom Jomaay wax na ko def naa juróomi at wala fukki at pour fal Ousmane mënuma kaa fal moom semaine wala ñaari semaine ci la ma fal ginnaaw yàlla kon képp ku taxawoon doon ko diaboliser ndax Ousmane Sonko dégg na fi lu ne jihadiste la salafiste la gëmu diine ibaadu la lu ne tey ana ñu doon wax loolu ana gàcc gi ñuy tey bu ñu yeewoo tey ci réew mais ba tey lu naan yàqkat du tayal ba tey dañuy continuer di manipuler di diaboliser ñenn ñi ne Ousmane la muy def gëmu ko gis naa fi waadekat bu wër ne kii gëmul lu muy def benn waadekat nekk ci benn seen télé naan kii gëmul lu muy def kii gëmul sëriñ si te moom moomu di wax sëriñ si de gëmul sëriñ nee na moom taalibe murid la de te wallahi azim tey jii bu sëriñ Touba wàccaatoon moom mu taxaw Ousmane taxaw Ousmane sëriñ Touba Ousmane lay wax lu ma leer Ousmane musul dugg ci domaine kenn mais tey ñoom ñëpp dañuy dugg ci domaine am Ousmane musul manipuler kenn mais ñoom chaque jour ñi ngi xëy di ko manipuler pour jëm koo jaxase ak askanu Sénégal mais peine perdue la ndax ñun Ousmane mindeef muy dund ci kaw suuf mënu ñuy wax lu dugg ci nu noppi ci Ousmane Sonko ñun dañoo xër ci Ousmane Sonko ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko ñun dañoo sopp Ousmane Sonko kon gisuma keneen ku mën a wax lu dugg suñu noppi bu ñu dee woon sax yow mal ki am dekki fekk fa Ousmane Sonko dañuy dem ànd ak moom fu mu dugg ñu dugg fa lii mooy wax ju jeex amul mindeef mu yàlla mën a wàcce ci kaw suuf bu nga mën a benn wàcce beneen discours bu ñu mën a gëm ci Ousmane Sonko ndax mindeef mënu ñooy diaboliser ci Ousmane Sonko loolu bee boobu peine perdue la képp ku ñu yaakaar ne bëgg nañu diaboliser man de sama bopp laa xam Ousmane rek amul keneen ku ma mën a diaboliser ci moom picc ak pelle mënuma tàqale ko Ousmane Sonko pick ak pelle dong mënuñu tàqale waxuma la waxuma mënuñu tàqale pick ak pelle mënuma tàqale Ousmane Sonko saa di kon bu ñu dee sax yow man xam bu ñu dekkee bu ñu gisante ma topp ko billahi foofu laa toll ci Ousmane Sonko tey dama romb benn waay muy wax ak benn gaañ ba dugg ci Ousmane Sonko ma dugg ci mu ne waaw man waa ji man li ma jaaxal mooy man tudd ma ko ma ne ko dangaa tudd mu sell mi gis nga mu sell mi man ba ma rombee sax dox ma romb nit gis nit tudd ko damay taxaw ba déglu li ngay wax ci moom lu positif la wala lu négatif la ak lu mu positif wala négatif dama ciy dugg ndax yaa ko tudd xaaruma ku ma ci woo dama ciy dugg foofu lañ toll ci Ousmane Sonko kon ñii di taxaw di wax ay Yoro Dia ay Madiambal Diagne ay Bougane Gueye ay ñi nga xam ne ni tekki wuñu dara ci réew mi tey ñooy taxaw dañuy diaboliser c'est peine perdue te ñooñu kenn ku ne daa ñëw ci yow mu dem ci xalif général des mourides mu am mbégte ci lool ci moom ñaanal ko jox mu jógee fa dem Tivaouane kooku tamit am mbégte ci moom mu suufeel boppam seen kanam raam ci seen kanam sukk ci seen kanam ne leen ñaanal leen réew mi ndax réew mi dafa soxla seeni ñaanal leen réew mi ndax seeni maam dafa liggéey lii la Ousmane di dox jàmm rek lay dox ci réew mi samay tànk yépp mooy tànki réew mi samay tànk yépp ngir réew mi baax la kon ngeen la xalifa général des Tidianes ak yéen la xalifa général des Mourides ñaanal leen réew mi te ñun xam nañ ne saa su ñu xëyee ñoom suba ba jant jox ci réew mi la ñu nekk ndax boo nekk ci taalibe yi nekk ci nit ñi nekk ci yàlla sunu borom bi kon ci réew mi la ñu nekk réew mi bu demee ba toll fii ñoom seen loxo mu ngi ci jàmm ci dal ci lépp kon yal na ñu leen yàlla fayal ñu seeni maam ñenn ñi di manipuler ne Ousmane dafa dem Tivaouane suñuwul mbaxana xoolal xeetu tappale googu lan mooy sol mbaxana mais li gën a am orma mooy sukk ci kanam sëriñ bi tekku ko say loxo ñaan sëñ bi am mbégte am fierté ñaanal lan mooy suñuwul mbaxana
lan mooy mbaxana bu protocole sëriñ bi demandé woon ne ko Ousmane fii ku fi dugg da ngay simi mbaxana wallahi azim Ousmane du ci teg baat day simi mbaxana mi teg fële wallahi azim ndax gis nañ son excellence monsieur le président Diomaye Faye ay tànki neen la fa duggee Ousmane ay tànki neen la fa duggee mais gis nañ fi président bu fi dugg ci juma ak daal la ñu ne ko simi mu ne du simi te kenn waxu ci woon kenn manipulé wu ko ñun ñëpp gis nañ ko fi gis nañ fi ab sëriñ bu toog kii toog mu mënjoo ak moom gis nañ ko fi loolu lu ci ne lu ci am solo mooy cër gi mooy worma gi mooy bëgg gi mooy yéene gi moo ci am solo kon manipulateur yi tappalekat yi caaxaankat yi noppalu leen amul leen xel reculer tuuti ci Ousmane Sonko xam ni kii yàlla dafa am lu mu ko may doomu aadama yi na am na fu muy toll ci xeex nit ki noo xeexoon nit ki yàlla suñu borom bi nga xam ne ni moo ko may yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ko def li mu doon kooku ngay xeexal mais dootul doomu aadama bi ngay xeexal Ousmane Sonko yéen ñii xeex ak moom xeexu leen ak moom de Ousmane Sonko yàlla téye na ko depuis 2021 ndax Ousmane Sonko bu amatul ndimbalu yàlla ko loon tey jii fàtte nañ ko lu ne teg nañ ko ci yàlla teg ci loxo ne mënulu leen ko dara da ngeen ko def lu ne nag di ngeen jéem lu ne mais yéen ñi doon jéem yéenay dem ba reculer kañ ngeen di reculer kañ ngeen di xam Ousmane Sonko bis bu leen jàppee yéen ñëpp dugal leen ci suuf kenn ngeen di xam kan mooy Ousmane Sonko mënulu leen ko dara jéem leen di reculer jéem jàng kan mooy Ousmane Sonko yàlla da koo may lim leen mayu nangu leen ndogalu yàlla nangu leen ndogalu yàlla ci Ousmane Sonko xam ne yàlla daf ko defalul lu mu leen defalul yàlla daf ko may daraja yàlla da ko may imaan nangu leen ndogalu yàlla suñu borom bi ci Ousmane ak Diomaye du yéen seeni wax moo ko mooy tax ñun ñu den ci moom ñun lu tax ñu li tax ñu bëgg Ousmane Sonko yàlla moo ko def mais lii tax ñu génn ci moom ci yàlla lay jógee encore daay du ci mbindeefam yàlla du ci doomu aadama du ci coobare doomu aadama du ci toog ci télévision di manipuler du bind journal dégluwuñu leen parce que amatul télévision bu jar ci réew mi ñu tax da toog di yàq sa tel kanam mel na Walfadjri ak yenn yi mais c'est télé colonial la jaratu ñu déglu un journaliste buy def revue de presse di fen di tappale kon demu Ousmane Sonko gis cant la ak mbégte di ko ñaanal ñaan gi mu fa jëlee yal na yàlla tasaare ko ci réew mi di ñaanal ñoom yéene gu ñu am ci réew mi yal na ko yàlla matal ndax am na ñu am yéene gouvernement bi nësax Macky Sall ci tànk yooyu la nekk am na ñoo nekk ci gaal gi di dox ñuy seet nan la gaal gi këppoo am na ñu bëggul Ousmane Sonko réussir am na ñu bëggul Diomaye Faye réussir ci mission bi ko yàlla fal ci bopp réew te ngeen war a xam ne Diomaye du moo fal boppam yàlla suñu borom bi moo ko def ci xolu jaamu yàlla yi wootal ko fal kon yàlla suñu borom moo ko fal fi mu nekk nguur yàlla koy joxe du mbindeef mu mën a wax ba ñu mën ko faa jëlee déedéet da ngeen di sonal seen bopp ñu lu ni gëm nañ ko ba pare kenn mënu ñu détourner damay ñëw ci quelques personnes damay ñëw ci Madiambal Diagne kooku dafa perte Madiambal Diagne kooku dafa manqué histoire dafa raté histoire Madiambal dafa raté histoire Madiambal tey exemplaire la waroon a doon ci Sénégal tey journaliste yi fi nekk ñëpp petit journaliste yi ñu mujj dugg ci journal yëpp dañoo waroon di dem ci Madiambal di taataan xelaatam ndax dafa waroon nekk un monument de ce pays un journaliste boo xam ne nii tey buy tëddee njaaxanaay la buy orienté ay journaliste mais Madiambal kan mooy dem ci moom jëli ci moom journal koo xam ni chaque jour ci manipulation nga dëkk di jéem a jàppale ci gouvernement bi di opposé wu jaarale ko ci sa journaux chaque jour ñu bind tooxi duna
gune gu gën a ndaw ci réew mi boo ko ne Madiambal mu ne manipulateur la tappalekat la caaxaankat la ku gën a ndaw ci réew mi boo ne ko Madiambal mooy la manipulateur la tappalekat la du wax lu dëgg te Madiambal exemplaire la waroon a doon ci réew mi royukaay la waroon a doon ci réew mi tiiturukaay la waroon a doon ci réew mi mais kenn du ko tiituru kenn du ko royu ndax matu ko Madiambal matu royukaay matu tiiturukaay matut exemplaire du wax lu nit gëm même bu waxoon tey dëgg nit ñi di ci xéeli xaala lan moo ko wax ay lan moo ko def ay gestam lan moo ko def intérêt personnel am moo ko gënal loo mënta gis ci kaw suuf lépp lu muy def luy dem ci posam dong ko ñor Madiambal Diagne kese intérêt personnel na jaral na ko lu ne jaral na ko dugg ci lu ne jaral na ko manipuler lu ne kon dafa manqué histoire Madiambal Diagne dafa raté histoire dafa raté histoire am dafa añaane ndoonam ëllëg kon kooku du matu du royukaay du tiiturukaay jarul déglu bu ñu ñëwee ci Yoro Dia depuis 2021 ñaata doomu sénégalais lañ ci dégg est-ce que mos ngeen dégg Yoro Dia wax ci dara ñaata doomu sénégalais la Macky Sall faat ci réew mii di Sénégal Yoro Dia mas na si yëg yàlla kon bu taxawee tey nag ne réew mee ko ñor du dëgg ñaata doomu sénégalais depuis 2021 ñoo fi ñàkk seen liggéey ñii ñu damm leen ñii ñu rey leen ñii yàq seen bët ñii ñàkk seen liggéey ba faw ñii Macky Sall di leen dàq par décret moom mu koy yëg te yëyu ci yàbbu ci kon Yoro Dia moomu bu taxawee bu taxawee ne moom dafa gëm réew mi loolu dëgg la du dëgg moom Mansour Faye yem tey bu ñu amee audacité taxaw ci télé yi parce que dañ leen ko may heure bii daf leen waroon a fekk ñuy dem tribunal ak seen kër wala ñu nekk ci ay mandat d'arrêt mandat dépôt parce que nag luñ fi def fii mu ngi ne fàng ba ñuy rey doomu aadama yi ñu ngi foon ba réew mi nekkee ci jafe-jafe ñu ngi foon mosu leen dégg ñi yàgg ci boobu ñu ngi leen di ceebal ci suuf ñu ngi rawale xaalis ci askan wi ñooñu tey ñooy taxaw ne ay exemplaire lañu ñooñu tey ñooy taxaw ne dañuy défendre réew mi du dëgg seeni intérêt personnel lañu ay manipulateur lañ ay tappalekat lañu attaque personnelle ci lañ nekk Ousmane Sonko rek moo leen dese caaxaan baaxul bu ñu ñëwee ci Bougane Gueye Dany kooku dafa jàppoon ne moo gën a yeewu Sénégalais yi doon nax ba nax boppam di créer gëm sa bopp ne mouvement pour jàppale ndaw ñi la mouvement pour jàppale marchand ambulant yi la waaye mouvement pour jàppale ñu nekk ci ay jafe-jafe ndeke Bougane mouvement pour jàppale boppam ci la nekkoon gëm sa bopp fii kenn ku ne dafa gëm boppam gëm sa bopp lan la percé ci réew mi Bougane lan la jëriñ réew mi ci intérêt personnel la mën a nekk ci affaire de star la nekk moom jàpp na lépp alal la lépp xaalis la moo tax alal jaral na ko lu ne alal jaral na ko mu dugg ci lu ne lépp lu muy xëy di wax suba ba jant bi amul lenn lu mu ci gëm Bougane moo fi taxaw ne damay ànd ak anti système taxawaat ne deuxième tour lay xaar kooku kay bàyyi leen ko kooku jaru sax tudd moom deuxième tour lay xaar na xaar deuxième tour bi ñëw bés bi deuxième tour bi ñëwee nag mu mën a bàkku mais deuxième tour yeccee guñ ci kon Bougane na xaar deuxième tour xaaral deuxième tour yow deuxième tour moo la ñor xaaral deuxième tour loolu lañu am la ñuy wax ci Bougane manipulateur la tappalekat la réew mi ñor ko boppam a ko ñor intérêt personnel rek ko ñor kese mais amul lenn loo xam ne ni ñor na ko ci réew mi lépp lu muy wax soo ba dara ñor ko ci boppam a ko ñor yaakaar ne moo gën a muus nit ñi yaakaar ne képp ku ne mën naa jëriñ kii depuis 2019 Bougane mu ngi wut ku ko fal mais kenn mënu kaa fal
yow Saint-Louis nga dëkk bu élection jotté do dem Saint-Louis wa Saint-Louis buñ la wolo far la mais xam na ne Saint-Louis mënu fa gagner kenn parce que amul majorité bi donc ñi di fi taxaw di wax amul kenn ku ci am 0, nangam %. tekki wuñu dara amuñu base politique kon ñooñu jaruñu dégg réew mi nak mu neex leen mu nakarel dina dox de ndax 100 jours yi ngeen di wax ne dara amul fi 100 jours yi dafa neex ba bëgg dé dundu gi wañi na ci tabaski bi nit ñi gis na nu mu mel ak yeneen rupture totale lañu gis te li ñu gis wolof njaay def na bax def na cin bu ndamé neex bu baxé xéñ kon cin li limi bax bu baxé xéñ kon cin li limi bax diko xéñ neex na ba yegg ci lool kon buñ ko yeké rek mu neex té ñu ngi xaar yak bi té mu ngi commencé dox ñu ngi doxal fa lay jaar di wo sama mbokk ndaw ñi moytu leen ñi di nekk ci télé yi di leen manipuler bayi leen bu leen di déglu ñenn ñu leen di manipuler alalu aduna du dara bu leen nit jënd ci aduna ci alal ñun di défendre Ousmane Sonko défendre nañ ko pour alal de billahi wala soxlawuñ ko ndax man ma ngi xey di suturu di sante yalla soxlawuma ñaar dërëm Ousmane Sonko soxlawuma ñaar dërëm Bassirou Diomaye Diakhar Faye buñ ma mayé nak ma jël mais soxlawuma ko te duma leen ko ñaan tamit ma ngi suturlu ma ngi xey di wacc di gont di wacc di fay sama luyaasu nek di dundal sama njabot te jegewul ci dërëmu Diomaye jegewul ci dërëmu Ousmane Sonko kon sant yalla la soxlawuñu leen dërëm mais dañ leen xéxal ba ñu fal kon dañ leen di xéxal ñu du gouverner ndaw ñi bañ leen ku leen manipuler ñi ngeen di gër ñu war ñu wër leen di leen jé manipuler c'est des manipulateurs lu ñu wax gëmuñu ko ndax buñu manon biñ leen fi jëlé tay inondation bi ñuy wax ndox mu bari mi ñuy wax ak ndaw ñi jël gal gi ñuy wax Macky Sall la ka fi bayyi Macky Sall ban politique la bayyi pour la jeunesse ban politique la def ci jeunesse bi ana der financement yi kan mo ci financer wu financement de 200 000 bo démé ci kayit bu fekk fa 2 millions ci posu kan la jëm ci posu kan la jëm Macky Sall lepp lu réew mi di dund mom moñu ko tek lepp lu réewu Sénégal di dund Macky Sall moñu ko tek mom ak gouvernement ci lenn lañu nekkon xupaté tej ray ci lañu nekkon luñu ray ci doomu Sénégal mindé président musu ko ray Sénégal luñu tej ci Sénégal président musu ko fe tej kon ñoñu tay buñu osé nekk ci plateau yi di wax nekk ci télévision yi di wax dañ leen ko may ñom bu sénégalais di wax ñun buñuy wax ñom dañu wara dugg seen rondal tok seen ronlal yi tok fa inondation ñepp ci waroon wax ba moy wa kër Macky Sall ay plus de 700 nangam milliards lañu genn ana lan la jëri ñew walu mën ñepp waroon wax ba moy wa kër Macky Sall ndax ñom ñoko fi def ndaw ñi ca ñom lañ ñaké espoir may lancer wat appel sama mbokk ndaw ñi bëgg dem Europe bu mu la taxa jaay sa bop ci gaal bi bëgg dem tekki ji bu mu la taxa jaay sa bop ci gaal bi 500 000 yi ngay def ci gaal gi wallahi azim boko defé ci réew mi tekki boko defé ci réew mi tekki da nga gëm sa bop do ma da ngay gëm sa bop gaal gi nga gëm ne dama ci dugg jall gëmal ne suma togo ci réew mi damay réussir gëmal ne ñaat dërëm yi ma am ba ma ko defé ci réew mi réussir ñaata nit ñoo nekk ci réew mi réussir fi te demuñu Europe dañu gëm seen bop gëm leen seen bop te bañ ñu leen di duggal ci dem goor gaal dem ci geej gi bo leen démé ba mu ci son ñu naan état na dimbalé ay domam te ay domam bañu dem taguñu état bu leen état naan le bu leen dem ñu lank di neubatu di dem ba nek ci ay jafé jafé ñu ne légui nañ état wax ci dom ñi dom est ce que dom yoy tay ji déggulon nañ état bu leen nangu ñu leen di duggal ci manipulation bobu sama mbokku marchand ambulant yi nañ bokk dëkk bi defar ko balen ma sama mbokki marchand ambulant yi nañu takkando ñun ñëpp ñu bokk dëkk bi defar ko ndax dëkk bi ñun ñoko mëna defar
man fi may jaar ci fu may jaayee ci kaw territoire bi xam naa ne fii du jaayekaay buñ la fa jëlee ngeen la bul ci indi coow. marchand ambulant mooy ki yër bagaasam di jaay du wër mais boo xasee sëpp sa table benn digg chaque jour nga xëy fa chaque jour nga xëy dootoo marchand ambulant nañ waxante dëgg te yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp ay ndaw la ñun ñëpp liggéey moo ñu war. ñuy lancé war appel les collectivités territoriales di maires yi sous-préfecture préfet yi nanu yërëm ndaw ñi. nit ki boo ko jëlee fii wutal foo ko dugal bu leen xalab seeni doom ngeen di xalab seeni jegeñaale ngeen di xalab ndax ñooñu tey ñoo tax ngeen di doxal jege leen suturaal leen. ñuy lancer appel le président de la république nañu amaat beneen politique ci wàllu ndaw ñi nanu yërëm ndaw ñi mais bu ñu découragé loo benn yoon nañu nekk ci kanam Diomaye ak président Ousmane Sonko nañu nekk ci kanam président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement ñii am nañu mébét ci yéen te bis bu mébét bi sottee ngeen xam ne ñii am nañu mébét ci yéen kon nañ leen jàppale te bañ leen di jéem a teg pression nañ leen jàppale te bañ leen di jéem a teg pression ndax xam ngeen ne Diomaye ak président ak Ousmane Sonko du pression moo leen di tax ñuy reculer ñuy dellu ginnaaw mais nañu dox di jëm parce que ñun ñoo leen fal ne réew mi dafa yàqu defar la réew mi kon lépp lu ñuy dem ci defar réew mi ci lañ nekk. ñii nekk ci réew mi di tappale ñii nekk ci réew mi di caaxaan naan leen projet amul fi waxuñu dëgg ñoom ñëpp dañuy fenn. kon nanu manko patriote yi nekk benn jàppale gouvernement bi xam ne Sénégal ñoom ñoo ñi mën a génne ci lu nekk te ñu ngi ci suba ba jant so Ousmane Sonko képp ku taxaw nañu Ousmane Sonko war nañu Diomaye war nañu waxul dëgg ak koo mën a doon ci réew mi may la dangay fen waxul dëgg Ousmane Sonko ak Diomaye xam nañ lu tax Sénégal yi woote leen te lépp lu ñu déggoon démb ak tey suba ba jant so ñoo ngi ci nelawuñu tëdduñu ci soxlay askan wi ci lañu nekk ci lañu wax seeni ministre ndax ku gis ministre yi liggéey bu ñuy liggéey ak jege gu ñuy jege askan wi nga xam ne ñii nekkuñ ci ay tappale nekkuñ ci ay caaxaan bokkuñu ak ministre Macky Sall yi kon nag dans 3 mois mënoo ñëw na lépp na gongo dans 3 mois mënoo ñëw na lépp na baax na dans 3 mois Sénégal mënu cee changer mais kenn ku ne ci xam ne ci biir 3 mois gouvernement bi am na lu mu ci def kon tappalekat yi caaxaankat yi ñooy taxaw ne gouvernement bi defu fi dara ñoom ñu fi nekk 12 ans te defu ñu fi lenn ñoom la ñu war a waxal ñoom ñu fi nekk 12 ans nekkee wuñ fi woon lenn sàcc alalu réew mi ak manipuler askan wi kon nanu manko encore nekk benn ànd ak son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko am nañu yaakaar ci ñoom te gëm naa ne seen yi suñu yaakaar bu ñu am ci ñoom du mos a tas te nañ leen di ñaanal am na ñu nekk ci réew mi bëgg réew mi nuul bëgg réew mi nësax bëgguñu benn yoon réew mi avancé ñooñu yàlla bu ñu am ndam yàlla bu ñu am ndam ci lu ñu bëgg. lu ñu bëgg mooy président Ousmane Sonko échoué lu ñu bëgg mooy Diomaye échoué yàlla buñ ci am ndam ñoom mais président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fépp fu ñu jëmale bëgg a jëme réew mi ci lu baax yal na leen ko yàlla may yal na leen yàlla kàttanal yal na leen yàlla dooleel ba mébét bu ñu am ci Sénégal yàlla wu sottal ko te am nañu yaakaar bi ndaw ñi na nekkaat benn te bañ a dem di xaar nañu jóg dem liggéey te bañ di xaar kenn te bañ a ñaan kenn nit boo bañee ku la yeb bul di tàllal loxo góor nga toll nga sa digg doole demal liggéey bul ñaan kenn bul yaakaar kenn yaakaaral yàlla bu ñu yaakaar kenn nan yaakaar yàlla donc kàddu yi lañ amoon lu ñuy wax ñu ngi tudd di jégluwaat di ñaanalaat encore le khalife général des mourides ak tous les khalifes généraux yàlla defal leen jàmm di santaat suñu ñaari waajur bu baax di am mbégte ak contenté ci son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko di leen ñaanal yàlla na leen yàlla dolli jàmm di ñaan Sénégal gi yàlla na fi yàlla def jàmm képp koo xam ne nii yéene woo Sénégal jàmm
képp koo xam ne ni yéenewoo président bi fi nekk jàmm képp koo xam ne yéenewoo Ousmane jàmm loolu ngay yéene Ousmane Sonko yàlla na këpp si sa kaw wasalaamu aleykum wa rahmatullah